xar lu bari importance la moom xar waaw moom xar lu bari njëriñ la lu yàlla teral la di mala boo xamante ni bii dafa am lien ak doomu aadama waaw xar dañ koo bind pour nit muy jur gu lewet waaye du jur gu yéeme ndax buñ yaman ci rek ne Seydina Jibril bokk na ko ci ay laafam yoo wàcc ko ci kaw suuf rek doy na sëkk waaye yemu ca loola képp ku di ab jullit saa boo juddoo boo amee doom la nga njëkk a xalaat mooy ut am xar nga xam ne bu ñuy tufli bu ñuy tudd xale bi ña ngay rendi xar na kon képp ku di jullit rek ak noo mën a toll sa yéene waajur mooy rendil am xar barke gi nekk ci xar nag boo xoolee ba nit ñi tàmbalee tabaski ba léegi mos ñooñu dégg ñu ne xar jeex na te boo ko doon gam-gamlee ak li nga xam ne moom lay wax kalbu ak li xaj di jur ak li xar di jur li mu ko rawee kenn xamul toll waaye coggalu xaj lu néew la nga gis ko te xaj dana jur fukk ak ñaar la mu gën a ñëw fukk ak benn ba juróom-ñeent xar ak mën a juróom lu mu bari du weesu ñett néew na mu àgg ci ñeent te la ci gën a siiw benn lay jur te ñaata nit ngay gis ñuy tudd ci am xar ñaata doomu aadama ngay gis ñu ne diw am na doom jënd ci am xar rendi Tabaski bu dikkee da nga naan xar du amatu ci àdduna kon barke rek am solo yàlla def na ci xar barke xar yàlla def ci moom ku mën a xàmmee flair maanaam ngetu doomu aadama waaw xar du ne boo tàmbalee yar xar boo duggee ci kër gi rek boo waxee da ngay dégg ñu daal di yuux mbee mooy kon xam na kii wax kan la loolu yàlla def na ko ci xar ki leen yar bu génnee dëkk bi ba ñëwaat kàddoom bu ñu koy dégg rek di annoncé xam ne kon ka leen daan yar kat ñëw na kon loolu yàlla def na ko ci xar mooy xàmmee xar doon loo xamante ni tamit lu bari bayra la waaye lu bari barke ndax fi mu doon yi fu kër gu ay xar yar kër gu xar nekk gu ne yari xar foo ko fekk rek day bari barke day bari ci kër ga wërsëg day dëgmal kër ga kon yar xar baax na kon yar waaw kay foofu laa doon dikk si importance bi mu am ci ay yëfaan yu nekk ci biir émission bi mënut a tax ñu leeral kon day jafe pour nga leeral fi doon yi boo xoolee jamono jii jur gi gën a seer xar bokk na ci ndax gis nga ñuy wax xaru laadum nit a ko keree nit moo ko keree xaru laadum bi nga gis nii rek nit a ko keree kon composant la waaye bu ñu ñëwaatee ci xar ak dayo bi ko yàlla mayal ak taar bi ko yàlla jox muy loo xamante bi sew yu bari ñu ci faju aajo ci ku tiit xar ngay am njàqare yëkkati ko sarax ko nit ki nga am njàqare ren di def ko ay saam sarax ko tuyaaba ji waxuma la tuyaaba ji waaye faj aajo gi mu gaaw ci faju aajo kenn amut lu ni mel boo ñëwee ci wàllu li nga xam ne moom la Sénégal yi muy gëm-gëm yi am Sénégal boo xoolee 14-18 mag ñi daan dem ci xeex ba bëjjunu xar tabaski lan daan li daan soxee bëjjunu xar tabaski moom sax dinaa ci ñëw di nga ci ñëw kon baax na nga gis kon xar bu nekkee ci kër kàddoom yooyu day gën a stress mbee bi day dindi stress waaw day génne stress ci doomu aadama kon jur nekkul rek yor gi nga koy yor rend gi comme ni ko ñuy sant sekk di defee
bu ñu yaakaar ne yàpp rek moo am solo ci xar mi. ñu sant Sylla. waaw ñu sant Sylla ñu sant Seck. jaxate yeeg Sylla yi moom nga xam ne loolu rek la ñuy waaj. waaw kon baax na su ko defee yar gi ñu koy yar tamit tawhid lay indi ci nit ki koy def ndax ma ngi dañuy wax ne yar ak jur dana tax yaru ndax loo yeew yaa ko moom te loo yeew bàyyi ko xel. dëgg la te nit ki lu mu bàyyi xel rek bu yàggee nga bàyyi yàlla xel. yeew gi ñu koy yeew moo tax bu njëkkan mag ñi bu ñu bëggee yar xale dañ koy utal ak jur na ko bii yaa ko moom bu ko defee doxi bi jur bi bareeti te day bàyyi xel jur gi. kon xar day gën a stress xar nag nekk lu fiir ci yaramam boo xoolee yar ko tu jur gi ñu ci bari duñ bëgg ngeen di raay maanaam ndax fi mu nii ñi xam jur dëgg bu tollee ci njur boo dee bu fekkee ne yow mi moom xar mi boo ko dee raay jëmale ko benn sens ba mu ñim sens boobu bu nit ñëwee di ko raay jëmale ko benn sens contraire rek loolu mën naa indi ayib ci am njuram ci misaal ngay tàmbalee raay lu jóge ci bopp bi di jëm ci genn ba nga def ko lu mat at nit jóge fee tàmbalee raay lu jóge ci genn bi jëm ci bopp ba loolu mën naa indil stress xar mi te gis ne kon jur gi lu mat a bàyyi xel la kon loolooy xar macha allah mu am lien ak doomu aadama ni nit bëggee xar noonu la xar bëggee doomu aadama kon xar du rab woo xam ne dañ koy bàyyi ci àll waaye rab la bu dëkkaale ak doomu aadama ci kër xar boo ko bàyyee ci àll bu yàggee day tumuraanke kon nga xam ne moomul àll baa boog saa bu dee dem ci àll rek faaw mu ànd ak nit pour mën a nekk ci àll bi kon xar bi ko yàlla sàkkee nit a tax mu sàkk ko mu dëppoog doomu aadama bari tur yàlla yu nëmasu ci biir xar tur yàlla yi ban la fi mu ne boo xoolee béjjën baatu béjjën mi ngi jàpp 55. moom béjjën moom dañ ciy indi. dañ ci ñëw incha allah waaw kon baax na kon naa yem foofu kon da nga maa bëgg a. nañ yem foofu parce que dañuy ñëw ci wàllu béjjën xam naa ñi nga xam ne ñooy xel di taamu. ñu leen di ibbil appel bi incha allah. dinañ leen ko ibbil léegi incha allah ngeen mën a woote it yéen it laaj seen i question ñu mën leen cee tontu incha allah balaa ñu tëj jotaay bi ci kàttanu yàlla. waaye it làmmiñu xar. lu bari njëriñ la. bari it lu muy njëriñ doomu aadama. ban njëriñ la làmmiñu xar mën a am ci doomu aadama. waaw làmmiñu xar bu dee xar wi. muunu. foofu tamit nan bàyyi sew boobu nekk ci xar. parce que xar day tëx maa ngi dégg léegi nga xar day tëx. waaw xar day muuma. day bu jigéen. waaw bu góor. léegi yooyu yëpp daa mat a ràññetle mat a leeral. waaw góor xar kii jënd xar te xamut nan lay def pour xam ne xar mi daa tëx bu bëggee xam xar mi daa tëx day bës waay yàlla yi. bu ko bësee rek dina def li man dana addu wala mu fequ bu dee bërti te nangu taw génn kàddoom xamal ne dafa tëx dafa muuma dafa luu bu dee tëx nag nga bëgg koo xam da nga koy muur bëri boo muuree gët yi ndax lu tëx mën nay gis geste bi ngay def ak gisam tax muy daw waaye boo muuree bët yi nag ajal ko mun a tekk fi nekk kon bàyyi la xel ne nopp yee joxewul daa tax waaw daa tax léegi nag comme yaa ngi ñëw ci làmmiñ wi lu ñuy wax élégance li tubaab tuddee élégance arab bi ko tuddee fasaha xarum Tabaski da cee am ba doyal ci sëkk gis nga suñ Mbàkkee xar ngay gis nit di wuy téléphone xar nekk ci dànd nit ki lu toll ci 30 mètres bu àddoo da ngay def ne xar mi dañ ko dëpp appareil bi kon xar lu am kàddu la waaye seenu bi yar moo tax duñ jooyandoo waaye bu doon dëkk bi liñ fi yeew ci xar ñoom ñëpp a àddandoo kon nit ñi ci mbugal la ñu nekk ñëpp a daw gën dëkk bi kon li ma lay wax ci seenu yar ak xam li leen yàlla indee ci suuf moo tax ñoom ab yar nekk ci ñoom. kon xam nga jox xàq doomu aadama. ok waaye buñ jooyandoo woon du mat une heure de temps te nit ñi amuñu problème ndax seen i jooyandoo xaju suñuy tempal xar bu dee jooy rek sax
ci ñi yor gu jur dëkke jooy dañ koy gaafal dañuy xam ne xar bii dafa gaaf dañ ko war a génne ci biir jur gi loolu xar mu gaaf du koy def xar muy jooy ak xar muy ming yooyu ñi yar jur xam naa ne ñi ngi seetaat ñu mayaale leen loolu xar moo gis muy ming nag mooy di cokkastu ku ñaari tànk yi dem gauche dem droite boobu dafa gaaf baaxu ci gétt léegi nag xar moom bu fekkee ne muunuwut ci bisu tabaski bi da ngay dagg ci làmmiñ wi am na saar yu ñoo xabasa waaw moom ngay bind xam naa loolu lépp nag mi ngi ci waaw soo ko bindee togge ko ak làmmiñ wi def ci xorom nga naan ci ñeex mi waaye boo lekkee ci làmmiñ da ngay doon wax kat bu la neex nag lekk làmmiñ bi waaye moom saa boo addoo moom taarkal waaw kon loolu secret la ci ki nga xamante ni dafa bëgg élégance wax ju neex waaw wax ju neex saa waxee rek nit ñi bëgg waaw saa boo waxee nit ñi bàyyi la xel loolee fasaxa boobu dafay nekk ci xarum tabaski xar mu mat tabaski waaye ñu rend ko ci bisub tabaski te xar mu mat tabaski mooy muumawut texut gumbawut lompañut moom la ñu wax ne làmmiñ woowu boo ko daggee ci bis bi nag ci nga koy toggee ak xooj saafara boobu boole ko xorom togg ko ba mu ñor nga jëfandikoo ko kenn nit moo koy lekk macha allah lu ñuy bokk waaw dégg ngeen jàngat bu am solo boobu nga xam ne andi na ko ci làmmiñu xar kon sama genre gi nga xam ne moom daanaka dañuy wax rek loolu baax na si ñun nee na boo jëlee làmmiñu xar wi rek nga boole ko xambasa incha allah